gis nga polygame yàlla daa xam ne jigéen ñi ñooy gën a bari góor ñi te yor ñaar a gën a yomb yor benn yor ñett a gën a yomb yor ñaar yor ñeent moo gën a yomb yor kenn. Oustaz foo ko teg ñaar nga wax ñett ñeent nu mu gënee yomb benn. am nga oto. waaw. premier ak troisième lu ci gën a woyof. waaw troisième. premier ak quatrième lu ci gën a woyof. première du vitesse kenn du ko dawee ci dëkk bi. départ rek la. jeex na benn jabar nun la mel. mais est-ce que tey niñ koy yoree nii Sénégal est-ce que la plupart si ñi ma ko sañ a wax mooy góor ñi nga xam ne tey dañuy am ñaareel délaissé seen aawo xam nga. loolu kenn l'islam sant ko kenn yonent bi sant ko kenn ku am ñaari jabar boo leen yemalewul yomal xam da ngay paralysé. AVC la ñuy wax loolu lay def. nit ñi noos moom bët bii di bas gémmiñ gi wengulu loxo bi looju tànk bii di soox parce que mooy góor ñu jeng ñi yàlla xam na ko de yonent bi ko wax de mooy góor ñu jeng yi góor gi ñuy wax nii mooy góor goo xam ne gi mën naa yor ñeenti jabar ñoom ñépp mu yemale leen munu leen a yemale ak ci nopp ndax suñu borom ne nag kenn munti yemale ak nopp waaye nag mu yemale leen ci li ci des ci fësal bi. waaw booy xotti nañ xotti booy jënd dàll nañ jënd dàll ku soxla saabu jëndal ko saabu et cetera boo ayee ci ki ñaari fan ñëw ci ki ayee fa ñaari fan nga yemale la moo tax sunu borom bi muy wax ci jabar daf ne takkalee ñaar wala ñett mbaa ñeent bu ngeen ragalee na ngeen yem ci benn. ragal la wax. ragal waaw. pas mën. mën. parce que nit mën na mën yam ci benn. waxul su ngeen mënul de su ngeen ragalee la wax. leer na ok ñu tàppet ñi mën nañ yam ci benn rek. waaw bëri nañ ci bëri nañ ci.